waa bés bi boo xoolee ci projet Gunge Mbéy dañu jàppale producteurs yi ci lépp li nga xam ne production la ak productivité maanaam yokk li nga xamante ne moom la ñu am ci seen wàllu mbéy mais boo yokk ci wàllu mbéy aussi tamit producteur boobu da ngay xalaat nga koy jàppale mu yokk ci yeneen moo waral ñu xalaatoon ne andi leen ci foire bi ñoom ñu exposer seen produits yi nit ñi gis ko parce que des produits yoo xam ne c'est des produits agroécologiques maanaam mbéy bi dafa sell amul benn engrais de la chimie de synthèse ñu ñëw exposer ko nit ñi gis ko mais aussi tamit ñu visiter ñeneen ñi nga xamante ñu ngi def lu mel ni ñoom dina leen permettre ñoom non seulement ñu am ay perspectives de partenariat ak ñi nga xamante ne ñu ngi fi mais permettre leen aussi ñu am yeneen innovation yoo xamante ne ñoom dinañ ko fi mën a jëlee pour bu ëllëgee ñu mën ko def parce que produits yi ñu andi comme ni ma ko wax léegi c'est des produits agroécologiques yoo xam ne amul benn produit de la chimie de synthèse wala les engrais minéraux là li ñu si def moo terra calco nga xam ne c'est de la chaux éteinte mu nekk benn amande boo xam ne dañ koy def ci suuf te du yàq suuf quoi da koy jàppale ak inoculum nga xam ne c'est des champignons mycorhiziens yoo xamante ne dañuy jàppale gàncax gi te ba tey du ci am benn effet ci li nga xamante ne moom mooy kii bi ak li nga xam ne tosal bu ne tosal benn compost amélioré la boo xam ne amul benn feebar aussi ñu ko andi ko pour mën a jàppale suuf si mais ñu mën a am mbéy mu sel moo xamante ne nii du am benn difficulté ak benn jafe-jafe ci gàncax gi mais tamit du attaquer li ñuy wax environnement bi parce que ku ne xam nañ dañoo nekk si benn contexte bu ñuy wax changement climatique te ni ñu doon béyee bu ñu continuer di ko def dañuy xel di attaquer jaww ji te loolu génnul ci mbéy mi quoi mu waraloon daal tey ñu andi woon tey suñu producteurs yi fii ñu ñëw ci foiru Kaolack bi ànd ak ñoom muy ñuy def maraîchage ñi nga xamante ne dañuy def grande culture ñu exposer seen produits yi aussi tamit mais it mën a xam li nga xamante ne ay opportunité la yu nekk ci mbéy mi te mu nekk ci foire bi ñu mën ci profiter quoi. producteurs yi dañu accompagner 372 relais 372 relais mooy ñi nga xam ne ñoo yor champ école yi mooy toolu daara yi nga xam ne ñeneen dañ fay ñëw di jàng xam-xam yu bees yi nga xam ne moom la ñuy béyee surtout li nga xam ne mooy agroécologique muy mbéy mu amul tooke mais bénéficiaires yi yëpp nag ci projet bi ñu ngi nekk 10 050 maanaam fukki junni producteur ak yeneen juróom fukk yoo xamante ne bénéficié wu nañ ci projet bi pour cette année quoi. département d'intervention yi mu ngi nekk Koungheul Foundiougne ak Nioro foofu la ñuy intervenir ci projet bi benn kuréel bu ñuy wax FNDAS muy le Fonds national de développement agro-sylvo-pastoral via ANABEL moo ko financé prestataires yi koy mettre en œuvre nekk ONG Écologio ak réseau des organisations paysannes et pastorales du Sénégal ak l'ONG Symbiose de Nioro Dirib ñoom ñoo koy mettre en œuvre. di wax rek ni projet Gunge Mbéy bi ni mu ñëwee mooy d'abord producteurs yi ñoo tànn ci yan xeetu gàncax ak ci yan xeetu spéculation lañ leen mën a accompagner ça s'est fait à travers ay consultations donc bu ngeen déggee Gunge Mbéy mooy dañuy gunge béykat yi ci seen activité mais aussi ñu xam ni mën nañoo béyee neneen noo xamante ni si wute na ak nañ daan béyee nañu am koom gañ daan am waaye aussi nañu fexe sàmm li nga xam ne moom mooy environnement bi mooy alam bi ci loolu nag lay indi ay technologie ci projet bi te technologie yooyu bi ñu ko implémenté en milieu paysan am na lu mu wane li mu wane mooy mën nañoo bay am naam lañ daan am ci grain wala ci graine mais aussi war nañ cee mën a sàmm li nga xam ne moom mooy suñu suuf si bu ñu xoolee Sénégal ci suñu zone bi ñu nekk nii muy zone bassin arachidier centre suuf yi dañoo nekk suuf yoo xam ne dañoo xaw a acide te acide booy continuer di ki def lu xam ne engrais la da ngay gën a yokk acidité bi te da ngay gën a appauvrir le sol donc projet bi dafa indi innovation bu bees pour régler ces questions d'acidité et de salinité dans la zone centre mais aussi permettre béykat bi la mu am ko su néew ci këram wala ci exploitation agricole am mu mën cee jëf as lëf pour mën cee yokk li nga xam ne moom mooy rendabilité suufam muy vraiment tout ce qui est développement des engrais organiques mais aussi de l'amendement organique bi nga xam ne bokk na ci technologie yu am solo yoo xam ne si ñu ngi koy def projet bi. benn aspect aussi bu important mooy bu ñu nee jàppale filières yi dañuy wax aussi la gouvernance maanaam nan la ñuy fexe ba nit ñi mën a téye effectivement les filières def ko ni ñu ko war a defee mais aussi gis ci seen bopp ci wàllu rentabilité. donc tamit am na jéego bu am solo boo xamante ne si projet bi ñu ngi ko ci def muy appuyer OP yi ñu mën a xam nan la ban tànk la ñuy taxawee ci wàllu organisation ak aussi nan la ñuy fexe ba li nga xam ne moom mooy des débouchés maanaam ay nit yoo xam ne préparé nañ pour jënd production agricole bi ñu mën a lëkkale ñooñu ak béykat yi. man nag mboq laa defoon mboq bi mooy semence bi ñuy wax Erlita yi moom la ñu joxoon ñu defoon ci ay parcelles échec ñeenti parcelles comme niñ ko xamee ñun ñëpp benn rek lañ ci jëloon wax ne nañ ko bayee comme niñ daan bayee mboq d'habitude engrais ak urée yi ci des ñu def ci engrais bio bi. biñ defoon engrais bio bi nag man moom laa andi nii moom laay présenté
boobu nag liñ ci gis mooy rendement bi moo am lu des moo faible lool sax dañ koy waxee ni mu demee rek moo faible lool mais nag biñ ci waxtaanee ak gars yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi li ñu wax mooy tenir nañu compte ci résultats yi ñu am ren incha allah prochainement dinañ fagaru ba xam fu ñuy jaar ba du demee ni mu demee nii quand même rendement bi faible na mais qualité bi moom baax na mboq mi dëgër na rafet na nit mën na koo jëfandikoo en tout cas daal liñ ci tawat rek mooy rendement yu faible yi waaye bu duuloon loolu moom da nga ci mën a am loo xewloo yow ak sa njaboot ba boo gisee keneen ku soxla sax nga jaay ko comme niñ koy defee ci yeneen production yi. ñun suñu wax yëpp mooy prochainement rek ñu waajal mbir mi jël matuwaay yi ñu war a jël ba nga xamante ne bii buñ ci sonnee ci biir nawet bi ba nawet bi jeex dinañ ci am liñ ci bëgg. Gunge Mbay nag projet boo xam ne la dañ ko tëgg mu sukkandiku ci bëgg-bëggi askan wi FNDAPS dem laaj population bi ci lan lañ leen bëgg a jàppale lan lañ leen bëgg a gunge biñ defee loolu ba pare ci la consortium bi ñu jox ko ne ko doxalal kon buñ doxalee ba benn jamono day baax ñu mën a weccoo ak askan wi ak li nga xam ne moom lañ def ak lim jur tey nag foire Kaolack ak exposition bi wan nañu vraiment njëriñ li par rapport ak li nga xam ne yëpp gis nañ ko ci wàllu produit ak xam-xam yi nga xamante ni def nañ ko ci askan wi def ko ci tool yi ba mu jur njëriñ boo xamante ni dettu duñ ko nattable exposition bi may na même ñu dëkkul ci réew mi ñu nekk ci sous-région bi malien ak ñëpp ñu wër gis lu am importance li nga xam ne ñu ngi koy def dafa war nag ñu xam ne tey Sénégal en réalité mënuñ ko suqali yóbbu ko fa mu bëgg sans que ñu xalaat mbay ak sàmm waaye nag bu ñuy xalaat sàmm ak mbay foog ñu xalaat nañ koy defee tey zone centre biñ nekk dañ gis ne seen suuf lu ci bari yàqu na parce que lu ci bëri xorom si ak maanaam beekeek lu nu mel nekk na fi ba nga xam ne booy jël engrais boo xamante ni dafay nekk engrais chimique muy urée wala yooyu dafay yokk kii bi di gën a bon rek kon am nañ xalaat ak xarala yoo xamante ni la maam ya doon def muy ñu mën ko mbëkkeeloo ci agroécologie ci tos ak yenn xeetu ferñeent yu ñu mën a def ci suuf si ba mu dellu loolu nag ñun ñëpp ñoo ko war a mën a jël def ko suñu moomeef def ko suñ mbir alhamdulilah bi nga xamante ni biñ dégloo organisation de producteurs yi maanaam baykat yi ñoom ñu xam ne projet bi day gunge te kuy gunge di nga am foo yem